coalition comme ñoom Mimi wala. waaw damay sant yàlla. ngir ñaar d'abord initiative bi premier ministre def. waaye sant yàlla ci dinay bàyyi xel ku koy digal. premier ministre bi mujjee toog dama ko waxoon lii ñi mu def nii tey dama ko waxoon loxo yow laa dégg ngay wax ni li nga soxla toujours muy boo tourné. di gis sénégalais yi. def bloc nekk sa ginnaaw. ma ne ko loolu li koy yombal mooy fi nga nekk yow toujours ñoom ñu di ko xam maanaam communiquer ak ñoom. soo communiquer wul ñoom dañu xam fi nga ne bu ñu xamul fi nga ne boo tourné doo leen gis. moo tax initiative sincèrement c'est à saluer lu am solo dana yombal ku nekk ci militants yi ak sympathisants yi zone bu munti nekk nga mën a wax ak moom weccoo ñoom it xam nga tey li premier ministre clarifié ci heure bu ndaw. mais mosu ko clarifié ci digganteem ak son frère Diomaye di la président ci seen taxawaay ci coalition bi ak dans l'avenir tey am na lu mu teggi lu bëri militant passif mooy pare leen mun nañ dellu opposition pare leen mun na nekk benn cohabitation bu douce comme douce sax la ko tudd waaye comme mun na nekk bu metti maanaam gàtt sa bu tar ci au sommet donc yeewi na leen ci lu bëri à partir de ce moment ñoom dañuy tax nekk say saa yu gesoo da leen a gis donc loolu moom benn la beneen bi mooy xam nga Ousmane Sonko yàlla da ko may benn affaire mooy fekk mi ngi communiquer ci terrain bi politique bi pour nga dominer ko du yomb parce que dafa xam na muy communiquer te souvent il anticipe ci lu war a ñëw léeg-léeg dafay maanaam daf lay def écran ba day fatt fépp yow après da nga am problème foo jaar loolu benn la beneen bi coalition Diomaye bii wala sax avant ñaar ci coalition Diomaye li mu wax ni parce que parti bu généreuse la que ñoom yàgg nañu ànd ak ay nit yàgg nañ cëre la ay nit man damay wax sax ni moom gisuma homme politique bu ko gën a généreux. Macky Sall bi mu ñëwee créé Benno Bokk Yaakaar da fekk Ousmane parti socialiste yor mairie de Dakar ay lieutenant jug na dañ koy nangu looloo yi ne seen réeroo Khalifa Ousmane Sonko dafa ñëw fekk Barthélémy Dias nekk maire fële Mermoz Sacré-Cœur mais mu lii ko nu mu tudd samp candidature am ci mairie de Dakar ñu bëri y compris man mii dama jàpp ne loolu erreur politique la woon que budget mairie de Dakar ni mu toll importance doo ko jox ku bokkul sa parti terewul moom def na ko. après nangu nañ ko de. après nangu nañ ko naam foofu sori na. jëlal premier gouvernement bi ministère u souveraineté amu ci benn bu Pastef téewul. waaw générosité fa la yam di ñi ngay toogal conseil des ministres ñi yor poste souveraineté yëpp kenn bokkul ci sa parti.